Reug moom jàmbaar la lool waaye Reug na wut gàllaaj baax a baax. na wuti gàllaaj na gën a wut gàllaaj. laa ilaaha illa Boy Niang nag taxaw na nii may wax yow. te bu moytuwul mën na koo nax. laa ilaaha illa na ko nax daan ko de. mën na jëf suñu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes. ñu nuyu leen bu baax di leen jaare ca fañ leen daan nuyoo la chaîne leader Actu People comme ni ñu ko faral di ko defee rek di leen toppal borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbale jaamu yàlla yi rek ñoo leen tax a jóg ci wàllum ñaan ak paj tey ñu ñëw jël si ab jëmm joo xam ne yaakaar naa dootuñ ko présenté ci mim réew rawatina nag fii nga xam ne moom mooy suñu plateforme yi Actu People muy Cheikh Issa Gaynde Wadane Cheikh Issa ginnaaw résultat yu am solo yi nga xamante ni mu ngi koy def ba tax na nag ñu ñëwaat jël siwaat ko pour waxtaan ak moom ci wàllum xam-xam sëñ bi réew mi yëngu na dégg nga barki dem boo njaay mars bi nga xamante ni doon dañ ko def ci wàllum góor jigéen ñi nga dégg ñu ne Reug Reug dugal na certificat médical te dafa blessé diggante combat moo ki nga xam ne moom mooy Boy Niang ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan ñu soog a dugg ci waxtaan yi aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaare waa réew mi ak waa bitim réew Serigne Cissé ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay siyaare ñi ngi siyaare mboolem ñi nga àndal ñëpp di leen ñaanal jàmm ak tawféex di ñaan jàmm réew mi ak bitim réew jërëjëf cheikh bi fi ñu koy commencé mooy buntu ñaan yàlla ku ne xam na ne moom mooy seet wala nga dugg seetu téeméeri sondel gi moom lépp xam nañ ne Cheikh Issa mooy borom seetu téeméeri sondel gi dëgg la de téeméeri sondel gi nag mu ngi def effet ci réew mi ndax wax dëgg yàlla foo tourné ñu naan seetu téeméeri sondel gi seetu téeméeri sondel gi Cheikh Issa ak seetu téeméeri sondel gi waaw jërëjëf sëñ Cissé maa ngi lay nuyu bu baax waa seet gi moom seet gi lu yomb la lu jafe la yomb gi mooy képp koo xam ne daa am jafe-jafe te bëgg koo leer lu bëgg xam lan la dëgg la da ngay dugal njëgu téeméeri sondel téeméeri bu sondel fekkee da ngay ñëw it indil téeméeri sondel boo ñëwee nga toog ñu taal ko ci sa wet def ci yiñ ciy def yëpp di la wax ngay dégg boo nekkee ca bitim réew foo mën a ne njëgu téeméeri sondel yi boo ko dugalee dans 10 minutes boo fekkul mu xat 10 minutes dinañ la wax lépp incha allah dëgg la waaw loolu moom mooy seetu téeméeri sondel gi waaw ko baax jërëjëf mooy seetu téeméeri sondel gi waaw maanaam daal bu fekkee da ngay ñëw indil téeméeri sondel bu fekkee ñëw rek dugalal njëgu téeméeri sondel mu seet jeex na incha allah ñu bëri di laaj naan Cheikh Issa danaa la dugalal njëgu téeméeri sondel Cheikh Issa kon seet gi fayeeku ko waaw seet gi maanaam téeméeri sondel la ñuy jënd seetal la ba pare xanaa nit moom boo ko seetalee ñaane bu dee ñaanlu rek dana la ñaanloo wala yéen nga seetal ko rek moom mu dem incha allah laa ilaaha Cheikh Issa daal da lay seetal daal bàyyi la waaw loo yëkkati jox ko daal baax na incha allah jërëjëf Cheikh Issa xam-xam bi am na solo wax dëgg yàlla yaa ngi taxaw jaamu yàlla yi Cheikh yi bëgg naa ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy feebaru rab bala maa sori ndax feebaru rab dafa nekk loo xamante ni bi dafa bëri ci biir jamono Cheikh Issa ay lool ci faj rab ku rab dugg da koy seppi ba mu set sànni fee waaw jërëjëf sëñ Cissé rab moom dafa bari lu muy yàq ci doomu aadama dëgg la dama lay wax ne la bari na lu nit di jàmbat maanaam dara teg kooku lu dul ay àndandoo àndandoo boo ko amee bu dee fiir a dëgg te yow foog koo sarax rek mën na laa yàqal lu bari bu fekkee nit ki daa am rab nag bu ñëwee buñ ko xoolee ba pare maanaam liñ koy defal mooy diagnostic ba pare buñ ko xoolee ba pare moom am na cangaay yuñ koy jox dëgg la yenn yi da koy sangoo fii am na cangaay yoo xam ne moom mooy yi nga doon jël di nga ko gis noonu ci wana wi dëgg la maanaam bu ci sangoo maanaam loolu moom képp koo xam ne tëju nga sax boo ci sangoo benn yoon boo demee ubbeeku maanaam rab nag bari na lu muy def koo gis mu taxaw taxawaay bu yàgg rab mën na koo def góor gi nga xam ne sax daa tëj am doom rab mën na ko def sangutoo rab bi xam ay saraxam insha allahu rabbi mën naa denc moom allahu akbar bu ko defee rab nag képp kum dal moom buñ ci déggantee xam nañ yoon wan lañ jaarale ba loolu moom bàyyi la musal la macha allah Cheikh Issa bëgg naa ñu wax ci ibbeekukaay ndax jamono ji ñu bëri soxla nañ ibbeeku nag Cheikh Issa yor ay cangati ibbeeku yoo xam ne képp ku jëflaat nag moom boo ko ñemalee bu soobee yàlla coow la topp sëñ Cissé ubbi ko maa ngi ceeg loo xam ne maanaam mbind moo xam ne képp koo xam ne bindal naa la ko ba nga xàmb ko maanaam loolu la ñuy wax wallu góor wallu góor moom bu ma la ko defaralee ba pare ba nga wut njaqus nday caam baay caam ba dugal ko ci ba dugal ci pemmeeg li mu war a àndal yëpp dëgg la loolu barke sëñ Tuubaa boo ko sangoo boo ubbi ko jël ngay demati fenn dootoo ubbi ko bu ànd ak dogalu yàlla bu ñu la ko liggéeyee ba pare loolu soo ko commencé jëfandikoo dootoo ñee kenn ci wàllu xéwal lépp loo bëgg réaliser sa àdduna da nga ko def insha allah Cheikh Issa bëgg naa ñu wax ci li nga xamante ni moom muy xëccoo ndax jamono ji nit ñi bëree dañuy foqarte alali jàmbur wàllum xëccoo Cheikh Issa yor si ay kaaraanga yoo xam ne koo demee moom ci xëccoo di nga nangu la nga yoroon waaw jërëjëf Cheikh bi
bu dee wàllu xëccoo mooy yére yi nga fekk ñu koy liggéey doon ko joxe. dëgg la mbubb yooyu xale yi doon joxe. jàpp naa ne incha allah jël nga ko. dëgg la yére boobu buñ la ko liggéeyee ba pare. ba nga sol ko ñu defal la ndomba gi. su fekkee da ngay xëccoo loo xam ne ay terrain lay doon wala kër wala bureau wala lu mu mën a doon ci ëllëg. boo ko dee xëccoo rek buñ ci jotee ci ki nga koy xëccool buñ la joxee yére bi ak ndomba gi muy àndal ak cangaay yi soo ko sangoo. ka nga doon xëccool dina toog ci suuf. dina xaar moom yow nga jël sa alal. bu dee alal ji yaa ko moom kenn mën la ko xañ. te buñ la liggéeyee loolu bu fekkee koo xam ne day xëccoo ay terrain yu bari wala ay hectare moom na wut ñaari mbaam mu weex ak mbaam mu ñuul. loolu suñ ci liggéey li ñu liggéey ba wàcc ko waxtu timis maanaam amul kenn kuy jël sa alal muy sa terrain muy sa suuf muy say hectare barki sa njëriñ lañ ci teg sa loxo. kenn mënut a tax nga kenn mënu ko nangu ci yow. incha allahu rabbi. vraiment ñëw ci Reug Reug Boy Niang dama bëgg ñu wax ci li nga xam ne moom mooy samp place gi. samp place ñu bëri dañuy ibbi seeni place jamono ji mais jaay da leen a të. te yor nañ foo bi. yor marchandise mi. nga gis koo xam ne day ibbi place su sori. nit ñi di romb kii si buntu kër gi. dem ba foofa di ko jëndee ji moom di ko romb. maanaam Cheikh bi yor ay samp yoo xam ne. képp kuy ibbi place moom sampal la ko. mun def lu romb di dem jënd si keneen. dëgg la Cheikh bi. wàllu samp place. loolu biñ koy def dafa yàgg sax. dëgg la bari na ñoo fi dégg ci dëkk bii bari na ñu ko defal bu yàgg yàgg. ay résultats yu bari yi. naa ni 2007 ba léegi maa ngi koy defal ay nit. 2007 ba léegi barki sañ jéeri maa ngi. samp bi buñ koy liggéey pare ba jox la ko. ba wax la ni nga koy def ci place bi. lenn ñu wax la yow ni nga koy jëfandikoo. maanaam saa boo xëyee koo dendal bu jaayee nga jaay bu jaayul nga jaay. marché bi yëpp bu ñëpp doon tëju. yooyu moo ci bokk. incha allah buñ ko liggéey ba pare lenn li ci place bi nga koy suul. li ci nga takk ko ci place bi. am na lu muy àndal loo xam ne bisu alxames lañ koy wut. suñ ko wutee ba liggéey ko ba pare maanaam loolu bu ñu la ko joxee sax maanaam ëpp na sax nga def ko ci place bu ndaw. boo koy def da nga koy def ci place bu ami million rek. place bu mag a mag a mag incha allah. macha allah Cheikh bi. Cheikh Issa Gaynde Wadane gi. Cheikh Issa bëgg naa ñu wax ci wàllum concours. ndax ñu ngi jëm ci fin d'année. fin d'année koo xam ko ak mbirum concours en général. ñëpp dañuy dem ci wàllum concours. ñu bëgg a nekk policier ñu bëgg a nekk militaire. ñi nga xamante ne dañoo bëgg certificat. ñi nga xam ne dañoo bëgg BFM. ak waa baccalauréat yi. université bi. Cheikh Issa ay lool ci ñaan ak concours. waaw jërëjëf sëñ bi. bu dee wàllu concours de. maanaam yor naa ci loo xam ne bu ma ko liggéeyee ba pare. damay bàyyi ba 4 heures ma jóg. wala sax bu ma xamee ne koñ bi ma ne 1 heure jot na am na horaire bu fi déparé. dinaa taxaw ci horaire bi bu déparé. pënu yi am na bu ma ci war a tibb. 1 heure du matin. 1 heure du matin pënu yi am na boo xam ne war naa ko ci jël suuf si. su ma ci liggéey ba pare. ko maanaam yow doo départ ndox kenn. concours bi lu mu xat. ba kenn du la ci seen yow. incha allah borom kere la ñuy jox laal yoo lay doon. waaw alhamdulilah. Cheikh Issa Gaynde Wadane gi bu ngi noonu. képp koo xam ne bu ñu tooyoo ko rek nu ma téléphone baa ngi moom ci écran bi affiché. Cheikh bëgg naa ñu wax ci li nga xamante moom mooy actualité réew mi. dégg nga barki démb marche bi nga xam ne organisé woon nañ ko. muy wàllum góor jigéen ñi. ñuy xeex góor jigéen ci mim réew. moo gis ki ci gën a nen ko mooy Abdou Karim Xurum Xatta ñeneen ñu mu àndal. ñàngat ci loolu. waaw man day li ma ciy wax mooy ñun moom. liñ gën a bëgg mooy. lu développé réew mi. li ma koy waxee rek man réew mi moom jàpp naa ne bu luyaas yi wàññi ko. ba borom kër yi mën a teggeeku. jamono jii ñu ne nii. borom kër boo gis bopp baa ngi ubbu. dëgg la am na ñoo xam ne ñu ngi calcul nan la ñuy def dañuy tabaski wala dañuy fay luyaas. dëgg la am ñoo xam ne dafa métti daal. nañu wàññi luyaas bi bu baax luñ mën a xew. nañ focus ci luyaas bi wàññi ko. dëgg la loolu ku ne war na cee bàyyi xel. jërëjëf Cheikh Issa Gaynde Wadane gi. Cheikh bëgg naa ñu wax ci wàllum nopp. ndax nopp. ñu bëri jox nañ la bopp xam ne yaay borom nopp gi. waaw man nag nopp du ma ko defal ku takkut du ma ko defal ku nekkut ci biir néegu sëy. waaye nopp gi ma yor barki Serigne Jéeri ku ma ko defal 7 jours mu jàpp. waaw akbar juróom-ñaari fan. du ma ko defal nag ku takkut man ñi may noobal mooy koo xam ne daa ne ci sib sëy. sëy bi yëngu lool ñu koy sonal. dëgg la wala ma may noobal koo xam ne daa takk soxna ba am ci yaakaar. am xelam dëpp. laa ilaaha illallaah. nga xam ne da nga leen war a jubóole. dëgg la wala koo xam ne daa ne ci kër jubóowut ak waa kër ga. wala mu ne ci kër ñu koy xeex. dëgg la ñooñu rek laa mën a noobal. bu dul loolu mënumaa noobal keneen koo xam ne daa takkut. waaye sama nopp 7 jours la yam. juróom-ñaari fan li may liggéey su ma ko suulee leneen li ma jox la ko. 7 jours mu jàpp incha allah. Allaahu akbar. Cheikh Issa Gaynde Wadane gi. Cheikh bëgg naa ñu wax ci wàllum fay coow. coow dafa nekk loo xamante ne bii képp koo xam ne dugg nga ci bëgg nga ku la ci dimbalee ba fayal la ko. ñu bëree nag jox la bopp ci fayum coow. dëgg la rawatina gox bi ñu ne. ma xam ci ñu bëri ñoo xam ne. toppee woon nañ la mun 10. yow yaa fa jaar. ba coow la see dugg yi. waaw ndeysaan bi ñu fi mujjee. daa am ku ma woo téléphone na ma man day coow li ma yor. expliqué ma ba pare ma ne ko waa baax na. dëgg la
nan ñëwal bu ñëwee bu ma ko jox yi ma koy jox ba pare ñu ànd ma defal ko yi ma koy defal yëpp maanaam 2 jours lañ ci teg mu woo ma téléphone ama sëñ bi coow li bàyyi nañ ko de gannaaw ay jàmm nañ woote jàmm rek ndax lii bu ma la toppeet maanaam fa mu mujj man du ma neex wallaay dëgg la tëj la amaluma benn njariñ wallaay dëgg la nga xam ne kon ñaan adduha silaa'ul mu'minin mooy gànnaayu jullit laay dëgg la boo xamee ni ngay ñaane waaye coow lu mu rëy na dox ci suñ nopp bi ak foo mën a ne boo nekkoon Canada Amérique Angleterre Espagne Maroc Chine Japon réew yi foo ci mën a Istanbul foo mën a ne ci réew mi coow li nañ ko dégg rek waaw bu ko déggee insha allah mu fay yàlla insha allah Cheikh bëgg naa ñu wax ci wàllum papier ku ne xam ne Modou te yittewoo li nga xam ne moom mooy papier ndax ñu bëree jamono ji ñàkk papier mu ngi leen di jural ay loraange ba dégg suñu mbokk ñi nga xam ne moom moo nekk fële sa États-Unis ñàkk papier am na lu bëri yoo xam ne jur na ko Cheikh bi aay lool ci ñaanu papier waaw wàllu papier fas wu neex moo koy am waaw fas wu neex buñ lay liggéeyal ci wàllu papier maanaam réew ma nga ne buñ ko amee am président réew ma wala ñu am premier ministre ba li ñuy liggéey suñ ko liggéey ba pare ba suul ko maanaam rawxaan bi day dem foofu laa ilaaha illallah barki sëñ Wadane kenn mënut tee nga am booy déposé di am ay këyit te duñ la bàyyi noonu nag ndax ku ñuy ñaanal ñun dañuy xalwatu faaw ñu defal la ay riyaada ndax nit soo amee turam ak tur yaayam di ko ñaanal war nga guddi boo tëddee bañ koo fàtte dëgg la booy def ñaan yoo mën a def war nga ko ci dugal wàllu këyit ñu ci jëflanteel maanaam ñu am ay këyit kenn mënut a xam nu mu toll dëgg la kuñ ci jëflanteel insha allahu rabbi taala di nga ci gis sa bopp jërëjëf macha allah Cheikh ñu bëri dama laaj ndax Cheikh Issa day dugg xalwatu ndax ñu bëri dañuy yittewoo ku leen dugg xalwatu waaw man damay xalwatu ñu bëri bari na ñoo xam ne sax bu ma leen di ñaanal duñ sangutu am na ñoo xam ne duñ sangoo garab dëgg la duñ ko takk ndax parce que dañ koo taayeel ñeen daña taayeel sangu takk moom duñ ko def léegi nag bu boobaa riyaada nga koy defal riyaada day am ab lim am lim yooyu sarxe am looy génne di ko sarxe bi nga ñëwee fii fekk nga fii may sarxe ay butéeli meew butéeli meew yooyu mi ngi toll ci 300 ak fukk ak ñett dëgg la ak saaku sukkër bi waaw man de damaa yaakaaroon ne koñ mi dafa am na fa xew tàndarma yi ak paan gi nga gis ñu def ci pomme ji dëgg la yooyu yëpp boo ko liggéey pare daa am noo koy def boo pare da nga koy yenn nga yóbbu ko sarxe ko parce que daa am ñaan gu nekk lam tollool waaw yitte junne ak lam tollool ci ñaan daa am yitte yoo xam ne da ngay génn xaalis ñu génne la sarx yu bari waaw xam nga ne paanu pomme boo ko compté ay pomme yu bari la sax 300 bitéeli biridel man damaa ko dafa am lu fi xew man ma gisee paquet tàndarma loolu boo ko boolee kooku yitte ju rëy la am te biñ ko defee ci sensé da koy gis ci sensé insha allah jërëjëf kooku daal mooy ñaanu jooni waaw mu ngi noonu comme ni nga ko waxee rek parce que ñu bëri dañuy wax jox ma génne la sarax mooy dalal xel ñi nga xamante ni ñoom ñooy jëflante ak Cheikh Issa lii xam nga dañ naan maa ci teg sama bët bakkan la laaj maa fekkee ñëw naa fa du benn du ñaar du ñett yoon yaakaar naa ci yow tey jii heure bu ma ñëwee maa ngi fekk ngay génne ay sarax di joxe ba tey dama ne ba may dugg si koñ ne maa yaakaar dafa am lu fi xew ndax maa ngi gis xale yaa ngi bëri lool ñuy gàddu seen i pom ñuy gàddu ay buridel man dama yaakaar sax dafa am lu fi xew ci koñ mi ndax lépp ay sarax yoo xam ne yaa ngi koy génneel doomu aadama yi nga xam ne wóolu nañ la bay jëflante yow ñu gën a waxaat nit ñi rek képp koo xamante ni bi yaa ngi jëflante ak cheikh bi wala ku ko jëflante gut ak moom amal confiance totale ñun li ñu gis si moom doy nañu sëkk ndax suñu micro yii nekkul nekk n'importe qui la ñuy jël tàllal la suñu micro ngay wax képp ku ñu amul ci yaakaar duñu la jox suñu micro nekkul ay naxekat am na ñoo kuy naxe Cheikh Issa ku wér la ku wóor ku xam li muy def ku am xam-xam macha allah di ci dimbale jàmm yàlla yi la loolu am parenthèse bi ma doon kii la rek cheikh bi cheikh bi bëgg naa ñu wax ci combat Reug Reug ak Boy Niang Reug Reug dafa blessé dugal certificat médical ñu bëri na combat bi Reug Reug dafa dañ ko jekku mystiquement moo tax ñu bëgg a daw ci combat bi Reug Reug Boy Niang waaw Reug Reug ni ma koy faral di waxee rek Reug Reug moom jàmbaar la lool Boy Niang it jàmbaar la waaye Reug Reug na wut gàllaaj bu baax a baax na wuti gàllaaj na gën a wut gàllaaj na wut gàllaaj bu baax a baax ku mu xam ku koy ñaanal rek na ko gën a wut Boy Niang nag taxaw na nii may wax yow taxaw na lool te bu moytuwul mën na koo nax mën na koo nax daan ko de mën na koo nax daan ko waaw man moom bu ma doon teg may teg ci Boy Niang moom incha allah laa ilaaha illallaah jërëjëf Cheikh Issa Gaynde ak Wadane gi mu ngi noonu numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi képp koo xamante ne bii yittewoo nga ko rek mën nga koo jokkoo ak Cheikh Issa Gaynde ak Wadane gi bëgg naa ñu wax ci ndomba pro yi maanaam chaque jour moom mooy indi coow ci commentaire yi ndomba pro yi cheikh bi di jëflante ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu football te ñu nga ciy jëflante résultat yu ama am solo mu ngi ci feeñ cheikh bi ak ndomba pro yi
waaw jërëjëf sëñ bi. ndombok pro gi moom. maanaam du ñëpp sax ñoo lañ ko mën a liggéeyal. ndax ki nga koy liggéeyal sart yi muy gàllool moom la duñ man Allahu akbar. benn mën ngeen a juwoo ci wàllu fayoor gi. parce que ñu bari dañoo jàpp ni ndombok pro gi. maanaam liggéey bi daa yomb déedéet yombut. dëgg la dafa am ay lu ñuy jënd loo xam ne dañ koy lottal ba pare boole ko bind ko. bind ko alxuraan. Allahu akbar. ba pare buñ ko liggéey ba pare ndomba gi bu ñu la ko joxee day bañ sobe. jaaro bi mën ko takk du am sobe mais ndomba gi day bañ sobe. mais gis nga ndomba gi bu ñu la ko joxee yow nga téye sa bopp. demal entraîné ji ñëw defal li nga war a def. xaw nga signé pro ci 6 mois yi. la ilaha illallah. ñu ngi ko liggéeyal moom gis nañ ko ñoom. waaw du ñàkk moom bis dina ñëw ñu ngi ko liggéeyal ñëpp. dëgg la walaay dëgg insha allah. ndomba pro gi képp koo xam ne maanaam bëgg nga sam pro. buñ déggante buñ ko seetee ba pare sans sonde la ñuy jënd seet ko ba pare. buñ ko seetee ba pare yoon wi ñu lay teg génne loola sarax nga génneel ko sa bopp wala sa yaay génneel la ko. dëgg la wala sa mag jigéen nga génne ko noonu dem joxeel ko sa bopp. soo ñëwee ñu samp la pro. Allahu akbar. 6 mois ñu samp la insha juróom benn weer. insha mais Cheikh bi li nga ma wax ci ndomba gi. maanaam ñu teg da nga ne ma ndomba gi dafay bañ sobe. dama bis bu la ko liggéeyee ba takk ko lépp lay wut si. maanaam xale yu jigéen yi xaalis ak jinne lépp lay wut si. maanaam su fekkee nag mënoo contrôler sa bopp ci diggante mën ngaa toj maanaam lépp lay wuy si moom wallaay dëgg ndomba gi boo ko takkee maanaam foo duggee ci terrain sax danañ xam ne ki fa duggoon keroog ak kii bokkut la ilaha illallah. maanaam xam nga tey bu fekkoon ne da ngaa dem ci garab bu ñuy wax suurur wut sa ñeenti nen nen yi am na noo koy toje ci kaw dàtt ba dëgg la maanaam fajarteel boo ko fa tojee fajarteel googu lu ne day naaw la ilaha illallah. maanaam yamb dana naaw gunóor dina naaw xunóor dina naaw mbóot dana naaw saleer xeeti rab yooyu yëpp bu 10 heures 11 heures jotee boo ñëwee da nga ko fekk da nga fekk ñu wër ko la ilaha illallah. yooyu dañ ciy àndaale suuf boobu da nga koy xooj ba mu sàppi ndox nga xooja ko daaji boole ko yeneen ak yeneen bind ko loolu suñ ko liggéey pare leneen la sëñ bi ci Cheikh Issa. du caaxaan daal du ay caaxaan. ki koy awit day ñëw tëju aw ko du génn moom day ñëw tëju aw ko Allahu akbar. jërëjëf maanaam du liggéey bu yomb. du liggéey bu yomb de Allahu akbar. incha allah mu kontaan na bu baax rek waaye da nga tàggoog mbokk yi doon seetaan. xanaa di leen sant bu baax te di leen gërëm di leen ñaanal jàmm dëgg la. ak tawféex di ñaan sama borom mu defal ñu jàmm amiin yaa rabbal aalamiin. tabaski gi ak jàmm génn ci ak jàmm nag amiin yaa rabbal aalamiin. ñëpp am ay xéewal amiin yaa rabbal aalamiin. ñëpp am ay xéewal amiin yaa rabbal yàlla na aalamiin. ñëpp am ay xéewal rek amiin yaa rabbal aalamiin. borom Tuubaa jërëjëf jërëjëf waaw. Cheikh Issa Gaïndé Wadane gi mu ngi doon numéro baa ngi noonu ci écran bi affiché mbokk yi ñoo leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu del siwaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf